saa su nekk kenn ku nekk itam doon responsable wante respecté liggéey bi nga xam ni moom la ñu entamé ci xeex wopp ji bu ñu demee ci bérébu liggéeyukaay yi public comme privé na ku nekk kilifa ca fa nga doon di takk masque ci secteur transport itam ñu takk ay masque njiit réew mi nag nee na ci lay woowee nit ñi kenn ku nekk fonk masque yooyee kilifa diine gu aada kenn ku ne dugal ci loxoom société civile ak itam gox-goxaat yi ku ne dugal ci loxoom ba ci sax quartier yi ñu àndandoo ñun ñëpp xeex wopp joojee ngir mu daal di yem waaye ba léegi wopp ji nag mu ngi continuer ba tax ca ba mu xayma li nga xam ni mooy njàmbaarte gi nga xam def nañu ko ci teewul itam ñu jàngataale ndax dafa laaj ni faaw ñu jàkkaarloog ñaar muy wopp ji ni mu jeexeetaloo ci wàllu koom-koom waaye ni mu jeexeetaloo ci wàllu santé ndax gis na ni koom-koomu Sénégal def na ay jéego yu doy waar ci ndellutal ginnaaw gi nga xam ni yëf yi mooy li ko sabab kon faaw ñu nangu ko ndax mboolem secteur yëpp dañoo taxaw secteur yëpp na bu ñu taxawee transport agriculture ak itam liggéey administration beeg yeneen cooxe googee moo sabab ndellutal ginnaaw googee nga xam ni dafa répercuté wu ci wàllu koom-koom gi kon ku mu ci mën di doon faaw nga bokk ci xeex ba fond boobee nga xam ni itam def na riposte bu am solo ci xeex Covid 19 nga xamante ni bii itam njaboot gi ci seen bopp bu ñu ci dugalee seen loxo dana gën a dooleel boobu la xeex mu dellu si ci riposte boobee nga xam ni am na xaalis bu sakkan bu dugal nañu ko ci ay plateau médical yoo xam dafay gën a méngoo ak jamono ci atum 2020 2021 ni ki itam 2020 ak 2024 ci la gën a fas yéene yaatale yooyu secteur wax na itam ay recrutement yu am solo yu ñuy def ci ñu nekk ci secteur santé bi lu toll ci junniy nit ay médecins ay infirmiers ay sages-femmes ak képp koo xam ne agent nga ci wàllu santé lañ ci bëgg muy gën a mën a matal nit ñi nga xam ni dañu leen di soxla ci wàllum paj ci saa bu ko laajee ci wàllu courant bi itam dellu soit na ci discours yi mu defoon fukki fan ak benn ci weeru avril bii ñu weesu nga xam ni ci la annoncé woon ndimbal bi ñuy jagleel ñii koom-koom gi tënk seen tànk ba liggéey dem ak ñëw doonatul lu jàppandi ci ñoom lool ñu am xaalis bu ñu leen jagleel lu toll ci maanaam téeméer ak fukk ak benn ci ay millions ci ay njaboot la ñu jox ndimbal li nga xam ni moom la ñu leen jagleel ndax mënuñoo dem ak dikk faaw ñu soxla ndimbal lu jëm itam ci li nga xam ni mooy transport bi itam nee na lu toll ci juróomi téeméer ak juróom fukki camion la ñu tas ci réew mi ngir ñu yóbbu ceeb ba mu jagleeloon ñi nga xam ne yitte woon nañu ko ci wàllu dund tey bu fekkoon te woon ni pourcentage bu ñuy def la 69,34% yegg na te li ci des fii ak fukki fan ak juróom ci weeru juillet bii ñu dëgmal lépp dana yegg ci seeni ay njaboot ñu mën koo jëfandikoo njiitu réew mi wax ne itam ay kit yoo xam ni ay kit la yu mu jagleel ñu bëri ci ay pàcc yu wuute ñoo xam ni ay soit ndimbal lay nekk wala ak taxaw goo xamante ni bii dina tax ñu mën a continuer xeex bi nga xam ni moom la ñuy xeex wopp Covid 19 wax na itam Sénégalais yi nekk ci diaspora bi ndimbal bi nga xam jagleel na leen ko loolu itam doon lu am solo lu muy def ay jéego yoo xam ne am nañ ci satisfaction secteur yu bëri yi nga xam ne nag ak tënku am na ci bokk na ci wàllu koom-koom gi muy wàllu koom muy industrie yeeg bérébu liggéeyukaay yi lu toll ci 122 000 milliards ci taux boo xam ni jagleel na leen ko ñoroon ko fay ci banque yi ak Woyofal am ci ni ki itam crédit ñu mën a am jàppandalu ko 10 milliards guy tas ci ñoom bu fekkee soxla woon nañu ko ngir ñu mën a retenir seen i ay liggéeykat loolu tax na ñu mën a sauver lu toll ci 5374 ci ay bérébu liggéeyukaay ci secteur yi nga xam ne xëy na doon nañu soxee ay jumtukaay ci wàllu agriculture yi itam wax na ci surtout mbay mi nga xam dafay gaaw a yàqu mel ni ki soble mango ak wàllu darkasa def na jéegu ba am solo buñ ci def ak financement yu ñu leen jagleel ak jumtukaay guñ ko mën di exporter yóbbu ko ba nga xam ne du yàqu ci loxoy seen i borom dafa laaj nag campagne bu am solo ci secteur mbay mi loolee depuis 3 mois ñu ngi ciy bàyyi xel ba am ay fonds yu ñu leen jagleel ci la njiitu réew mi waxee ni jël naa décision kon fas yéene dakkal état d'urgence ak couvre-feu bi lu weesu suba ak jàmm waxtu xëy yi ñu wàcce woon 9h ak 16h mu def ko fa mu nekkoon 8h 17h pause bi nekk 14h30 lu may loola itam nee na daañu ubbi yoonu jaww ji fukki fan ak juróom ci weeru juillet bi ñu dëkk man mu des nag yoonu suufee géej gi nga xam dañuy xaarandiku fii ak ñuy continuer li nga xam mooy xeex Covid 19 ba xam lan lay joxe wax na itam lu toll ci juróom benn fukki milliards ci francs CFA di ak yokkute gu ñu jagleel ndimbal ci kaw gi ci jumtukaay ak laneen ngir ñu mën a def production bu baax loolee mu méngale ko ak campagne ren bi wuute 40 milliards bi mu doon at mu nekk wax na itam lu jëm ci anam gi ñu exporté li nga xam mooy produit yi ñore fii ci Sénégal xaalis bu sakkan bi nga xam ni dugal nañu ko ci waaye jubluwaay mi tam njiit réew mi nee na faaw ñu moderniser waat mbay mi ubbi leen ay buntu jàppandala leen ñoom ak sàmmkat yi ba nga xam ni daañu gis lu am solo ci ni ñu dugalee seen loxo ñoom gouvernement bi ci xeex Covid 19 ak conséquences yi mu def ci yooyu lay secteur waxat na itam ci message bi mu defoon fukki fan ak benn ci weeru avril bi ñu weesu nga xam ni sàkk woon na ñu gën a dooleel li ñuy wax créativité ci biir réew mi ñu gën a dooleel suñu
industrie nga xam ni la ñuy jëfandikoo day doon lu ñuy jóge fii ci biir réew mi ci la ñaaxee sax nag sénégalais yi ñu consommer li nga xam ni moo nekk fii ci réew mi consommation locale la wax njiitu réew mi ba tax mu sàkkuwaat ni dafay méngoo ak politique gu plan Sénégal émergent muy PSE te gouvernement bi fas yéene koo gën a valoriser waat ba nga xam ni daañu ko dooree ci li ñuy béy fii ci réew mi ñu mën di ko jëfandikoo ci la nag yëkkatee ay kàddu yoo xam ni kàddu yu ñaax la faaw ñu yokk vigilance yokk itam responsabilité gën a liggéey en collectif ak individuel ci xeex wopp ja kenn ku nekk protéger sa bopp protéger sa njaboot te xam ni ci seen njàmbaarte si jéego ci nga mën a lawale xeex bi ñuy xeex wopp Covid 19 ci la ñaanale waa Sénégal yëpp jàmm ci tënk ngeen mën a comprendre loolu moo nekk discours bi njiitu réew bu Sénégal yëkkatee sànq boobaak léegi ci ay simili mbokk yi seetaan Sen TV.